94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Yérim Seck daal la Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek bu amee costume bu bees daal yu bees rek demati ci site internet rek voilà plateau yi rek di wax rek voilà Cheikh Yérim Seck nag nee na xaarif billahi de yaakaar naa ne nit ñooñu de xamoo leen yow xaarif billahi nga quoi maanaam nit nga koo xam ne daal wax dëgg yàlla yaakaar naa ne man li ma ci jot a xam mooy xaarif billahi moom ñiñ koy jiiñ moom duñ toog di ko wax moom ñiñ koy jiiñ ni ñoom lañ duñu toog di ko wax dëgg fa yàlla voilà mooy nit ñi nga xam dañoo ragal yàlla ba maanaam seenu lekk sax dafay néew som waaji Sénégal neex na voilà xaarif billahi de man jàpp naa ne loolu la voilà te xam naa ne loolu laa gëstu tamit ni moom la maanaam xaarif billahi ñiñ koy jiiñ mooy ñi nga xam ne ni seen lekk day néew seeni wax néew ñu maandu maanaam daanaka mën naa ni non som waaji Cheikh Yérim te nga xoolaat bu baax a baax Ousmane Sonko mii nga xam ne nii lu ne yaa ngi koy wax lu ne yaa ngi koy yàq yaakaar naa ne boo xalaatee da nga xam ne kii moo la ci gën a jekk Sénégal dafa neex waa Sénégal Cheikh Yérim moom moo dàq ci àdduna bi waaw parce que fi mu toll ni nax yi moom jeex na ndax nit ñi moom identifié nañ la ba pare voilà ñu ngi lay menacé wala menacé loolu moom yàgg na fi am na ñoo xam ne moom dañuy wax ci yàlla sax ñu leen di menacé ngeen baal ma am na ñoo xam ne dañuy wax ci dëggu yàlla gi sax ñu leen di menacé loolu moom ak àdduna ñoo ànd mais yàlla moom yaakaar naa moom bind am jaamam voilà mën nañ laa menacé te sa àpp matul du tax nga dem kenn du la def dara voilà loolu yàgg na ci àdduna bi voilà liñ naan nit daal da ngaa war di gëstu bu baax a baax beneen bi si des tamit bu leen am haine ak ay nit yéen comme da ngeen a wax ne maanaam ay borom xam-xam ngeen nit ñi xam nañ leen jaay ngeen nit ñi seen image ci côté yëpp nag ci façon bu nekk voilà ba nit ñi miin ko ci yéen wax dëgg yàlla kan xeexal leen xeexal Sénégal mooy lan mooy fexe leen a indi ay procès fexe leen a indi loo xam ne dana yóbbu réew mi ci kanam mais non ni ngeen koy defee nii wax dëgg yàlla yomb na ñëpp a ko man ndax xam nga moyen de communication yaa ngi fi léegi wax dëgg yàlla voilà kenn ku ci nekk mën ngaa toog fa nga toog wax lu la neex lu wax la la saf voilà aywa lu ci waay di man kon loolu yaakaar naa ne war nañ ko mën a dépasser daal xam nga nit ki boo demee ba feeñ ba nit ñi identifier la nga daan wax ci yu baree bari nit ñi di la bàyyi xel nit ñi di la ragal ngir image ngir li ngeen xam nga nit ñi jógee foofu noonu nag nga ñëwaat ak beneen image boo xam nit ñi faalewun image boobu noonu lu ne leen lay wax boo génnee nekk ci lu ne leen la ci wax après nga génn bëgg a nekk fi naan voilà man nit laa koo xam ne xam nga ku ma menacé nangam non loolu jëru ko gis nga àdduna suñ borom nii la ko bindee namul mu jag bu bëggoon mu jag suba mu jag gis nga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñi ko bëgg